Diaspora 221. Pour retrouver toutes nos informations à chaud comme à l'accoutumée, tapez www.diaspora221.tv et optez pour des informations fiables et vérifiées. Lirou ñoo ngi lay nuyu. maa ngi lay fay. ñoo ngi lay ziar bu baax a baax. di leen delloo ziar yéen ñëpp maa ngi leen nuyu di leen delloo ziar. ngeen fekk ma fii ci Yoff. kër Pape Seck. kër Pape Seck waaw kër Pape Seck Touba Couture mu nekk ku baax nekk sunu xarit nekk ku baax vraiment ñëw yu bëri yu may sol yu rafet yu may sol yëpp moom moo koy ñëwal vraiment kon su xewlee lu mel nii tey ñun ku ne xam na ne ñun ay taalibe lañ ay Baay Faal lañ waaye këru diine yëpp benn la murit laayeen xaadir cenaba kër Baay Ñas Limaamu Laay ñëpp benn la ba ci jàngu bi ñoo bokk Sénégal tey ku ci xewle nii rek lay mën a demee moom nag Pape Seck ku nekk xam na ni taalibe Serigne Touba la waaye biir Yoff lay yeewoo tey jii wax naa ne waa Yoff ëppale wuñ ko dara ci appel bi ndax li ñuy def rek moom lay def ndax lan moo ko waral xam ni yëpp benn la te mu yeewoo Yoff su màggal jotee tam nii la koy defee tey su xewlee tey appel bi ñëw mu tey woo ay nitam togg ay berndeel comprendre nga ay xaritam ñëpp wuy sugoo loolu dañ ciy kontaan te di ko ci ñaanal lu mu mën ren yàlla na mën déwén lu ko raw su ko neexoon bañ koo def nga am murit laa déedéet tiijaan nag murit ak laayeen nag xaadir rek ñëpp a yem tubaarikàlla macha allah ñoo ngi koy ñaanal lu mu mën ren yàlla na mën déwén lu ko tubaarikàlla tey soo xoolee xaritam yëpp ñoo ngi fi teew nitam yëpp moo ngi fi teew mu rey ay gàtt bendeel yu bëri lool tubaarikàlla macha allah ñoo ngi koy ñaanal daal Pape Seck yàlla na ko yàlla defal jàmm ak rakkam ji nenne tubaarikàlla borom auto école bi bu mag bi nenne sama frère nag nee naa ko moom Baye Fall la nenne Baye Fall la waaw Pape Seck daal ñoo ngi koy ñaanal yàlla na ko yàlla defal jàmm li mu bëgg moo ko xam yàlla na ko yàlla appel bi ala dawme na fii ci Yoff tey ala dawme na da am tam lu may wax loo xam ni dama ko yéex a yëg muy sunu papa ja maam Gorgui Ndiaye yàlla na ko yàlla xaare àjjana yàlla na ko moom Alaaji Malick teeru wax dëgg yàlla dañ ko yéex a yëg waaye suñ ko teewoon a yëg kenn du jiitu dem ci revue de corps dañ koo yéex a yëg waaye ñoo ngi koy jaale ak lu làmb dem di ko jaale famem gépp maam Gorgui Ndiaye suñu papa la démb ñu gis ni ak loolu làmb ñëpp ko gunge. waaw ba kërum dëgg. waaw c'est normal looloo ko war ndax suñu kilifa la ci làmb ji suñu baay la suñu maam la loolu mooy yoon du ak lu làmb ñëpp ko war a gunge kuy dund sport ñëpp ko war a gunge loolu mooy yoon daal ndax maam Gorgui Ndiaye dafa liggéey ci làmb loo xam ni kenn du ko fàtte tubaarikàlla macha allah yàlla na ko yàlla xaare àjjana yàlla na ko moom Alaaji Malick teeru voilà appel bi daal lu ñu fi ñaan yàlla na ko yàlla nangu. amiin ba tey ma ñëw sport sa copain dégg naa dafa dem entraînement Balla. waaw dégg naa moom ci état de forme de. dama lay wax yow man xam naa fi ngay liggéeyee xam naa kii sa patron. waa déglu ma rek. su ma neexoon ma ne du ma wax ak yow. waaye ñii naataango yii at fi nga ma fekk moo tax may wax. waaye yow lu takk ci yow lu takk sa patron yéen ñëpp. mais sama patron mën na la def non déglu ma dama lay expliquer. lu takk ci moom waruma taxaw muy wax may wax man. lu waral loolu dama lay wax rek lu takk ci moom ndax yéenewu ma jàmm bëgguñu soxor na iñaan na iñañati na te baadoola la sa patron baadoola la. wala dimbali ma dafa yaa la saytaane la xawma waaye yow man dama koo liggéey ku som ko toppeeku waaw lijjantuuma ko waaye xool dama lay wax bu ma fontoo dégg nga ma wax dama lay wax bu ma fontoo laax ni dégg nga ma wax bu ma waxaat loolu d'accord waaw dama lay wax bu ma waxaat loolu rek waaw ça va doy na merci appel bi mu fi indi woon wax day wax de waaw voilà sama digganteeg laayeen tabaarikàlla macha allah man ñëpp samay xarit la ñëpp am naa fay xarit soppe démb maa ngi woon Cambérène Ibou Seyni laay sama xarit la dem maa ngi woon këram Ibou Seyni sama xarit la tey ji sax invité na ma kii nu mu tuddati sama dafa nang waaw sama ñëpp samay xarit la ak kii nu mu tudd kii waay démb rek maa ngi woon këram mu nekk kii tam nekk tali baabooy waaye sama xarit bi waay déedéet Ibu kii nu mu tudd sama xarit démb rek maa ngi woon këram maa ngi ñoom baabooy ñoom ñëpp wax dëgg yàlla Ibu kii ñoom maa ngi koy ziar bu wér
ndax murit ak xaadir ak laayeen ak yëpp benn la ku xew la rek tubaarkàlla man fépp laa may xat soo demee Tijaani nga ne ma fa laa bokk nga dem ci xaadir yi nga ne fa laa bokk nga dem ci ñaseen yi nga ne fa laa bokk nga ñëw fii atu Seydina Limaamu Laay Yoof nga ne fi laa bokk lépp benn la murit ak xaadir ak laayeen yëpp benn la nañ ñaan rek te ñaan tamit lu nu ñaan ci appel bii ak ci casserole bi ñu jógee barki dem yàlla na ko yàlla nangu réew mi yàlla na fi yàlla def jàmm ndax temps yi réew mi rëba jooño lool jaxasoo na lool waaye réew mi loolu ma dafa déglu ma man waxuma yow man bëgguma nga wax ak man wuy ma bul wax ak man waxala ma waxuma lay waxuma booy yaraaxal booy Diaspora 221. Pour retrouver toutes nos informations à chaud comme à l'accoutumée, tapez www.diaspora221.tv et optez pour des informations fiables et vérifiées.